siyaare di woo waa Touba gépp daal ah waa Daarul Muxti waaw ñun ñëpp maa ngi leen di woo ñoom ci njàngam alxuraanul karim yi sama daara yi nijaay Serigne Saliou Kane ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo xëy na kàddu yi loolu rek la li fi mat a wax lépp jëwriñ wax nañ ko te waxaat moom day gën a rafetal rek waaye nag ngeen xam ne ñëpp wax daal mooy bis bi ñu dëg ma daal la ñuy wootee dañ ko daan àndoo bu ñu nee suba la ñëpp ñu ñëw ci defar fi ñuy wootee bu bis baa ñu mën a teel a ñëw teel a ànd liggéey bi ci jàngam alxuraan ak dal ak ñaan suñu borom def lépp luñ fi jàng ak lépp luñ ci mën a def rek mu dëppoo tawfeex Sëriñ Tuubaa loolu daal ñu sàkk ci bis bi ñu gën a dolliwaat yar bi ak teggi ni ba ku fi ñëwaat ci koñ bi gën a ñëwaat ci liggéey bi dana gën a amaat ak teeli bi dana gën a jàngaat ci teel yi di siyaare jàngit xasaay yi may àndal nag nga xam ne duñ ay awkat ay jàngit xasaay la di ànd ak ñun ñoo ngi leen di siyaare te di leen wax ni ñoom it nan soññee seen soññee bopp nga xam ne bis bi seenu bis la ndax bis bi lu bëri war na leen ci sëñ Modou Ndiaye yi ko moom ñun ñëpp ñoo ngi leen di siyaare sëriñ Malick daal wax ni daanaka wax bi soxna yi wax ngeen wax ñëpp ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp daal di leen sant bu baax te ñaanal yàlla ñu ci yàlla yóbbu jàmm lépp loo xam ne luñ ci yéene def la suñu borom nangu yi lépp te mottali yéene te jot ñu ko ci sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf